te yàlla defuñu ko pour dara nag defuñu ko pour dara nag bu ko def pour nit ñi xam ne maa Moustapha Mbaye ngi nii ndeysaan xam ne woon bay neex fa bungu rek bungu rek. asalaamaaleykum nuyu di leen siyaare yéen a ngi ànd ak Sohaibou Seck ñu gën kaa min ki Seck ak mus mi di wax ne ñu ngi nii ci buntu armeel Touba yu mag yi di bëggee taxaw Moustapha Mbaye ñu gën kaa min ci Mbaye sapar mbooloo mi nag ñu ngi nii bëri na lool jànkatu xëy suñu xadim ngay gis nañ ko fi léegi jànkatu xëy bu mag bi ak kuréelkat yi istaraxee Baye Fall yi ñëpp ñëw nañ ñu ngi nii ci kanam jumaa jaa ngi nii suñu gannaaw ne ko ñëpp ñaanal ndax Mbaye wax dëggal bëggal na Sénégalais yëpp waaw na ko ñëpp ñaanal suñu borom defal ko ak njégal Mbaye sapar bi ko ñëpp ñaanal comme nekk yërmande suñu borom jiitu ko muy dee Diop Mbaye sapar moo nekk nii doo ko ñëpp ñaanal comme nekk yërmande suñu borom jiitu ko fa si barke Seex Xaadim ku ko gis na ko defal Faatiha ak Ixlaas comme nekk yërmande suñu borom jiitu ko ñu waajal la yóbbu la Touba te ñun fu na man de suul Touba na ko gënal Baye Ablaye Mbaye Peex yàlla na nga gudd fan jooju wax jàpp na ma wax dëgg yàlla damaa jàpp Baye Ablaye Mbaye Peex jëwal te yàlla defuñu ko pour dara nag defuñu ko pour dara nag bu ko def pour nit ñi xam ne maa Moustapha Mbaye ngi nii ndeysaan xam ne woon bay neex fa bungu rek bungu rek. yax bee ca cuun ay mbiram doo deel ko dinaaw sëñ Saliou ndigal cuun dem na Murtani wuti nag léegi nag yi xale fi di ñëw yàlla na fi yàgg tëwé murid yi baral la xel li ko waral nag ndigal Sëriñ Mountakha li nga jël yàlla sa jàmm la léegi nag way ngeen mbëggeel ba mbëggeel moom soof na nit ñi ay wayi mbëggeel soof na nit ñi daanaka ngeen way ay diw sama noon la léegi ku bëgg a xew il faut nga waye noonu ndax nit ñi ñëpp a ami noonu daanaka ku ne wulal nga ay noon sa bopp léegi loolu doyatul ngeen dem ci mawti direct naan mawti xamal ñi nga yóbbu di ko way bisimilah dox leen mawtee ngo mawti moom na leen leer ndawul yàlla la woo xam ne dana koy yabal rek mu ñëw man ñi ma gën a yërëm nag mooy ñu koy challenge maanaam di ko challenge mel ni lu xew la daal lu xew naan mawti xamal ñi nga yóbbu ah baax na dox leen Sénégal nag moom balaa fone nanu moom fi mu ne lu neex waay def waaye baax na mawti moom foofu fëluwut ne leen Sëriñ Gana Messere Maxtaar ak Cheikh Moustapha Mbaye sapar ak xuma la wax añu weer wàcce weer doog ñu ne ko non kii dafa bëgg affaire ay tëj rap ne ku ne nga weer wala ma seere nga wàccoo ko dawa gaaw da ngay seere ma may nag man min naa seere di ñaar ñaar nga ko loolu ñaar xale yi nga ba dool te dañ kumba waaye ajal weer bi kilin baa ngi aju may weer ne ku ne police man dañu may bal li nga aju Sëñ Bamba da ngaa weer bi bal say fi dof yow da ngaa lii dafa wóor tooro mu yaakaar ay agresseur lañ ko agresseur yi la da ngaa ba dool ak tarat seet na ci ak yow yaa ngi ci dëkk bi daw nang seet na tey climat bi na baax na doo wàcce kay ngir jubóo ngir yàlla non non kii bu doon ab police kum tëj doo génn de da wax sof lu may seede ci kilim boy set da ngay bëgg a wàcce bi da ngaa def tarat barki borom ko may moytul xale bi may mooy seere nga yëpp sarati mbaam yi moytul ak kenn fàtte samedi bésub Serigne Mbaye Guèye xasida muy ko baax bëgg Alaaji Cheikh Diop Mbaye lool waaye nag bëgg jànkati xasida yëpp moo tax bu xewlee raakam jaag ŋaatar jaag dara jaag sibir ja dana fa bari samedi lay doon maa ngi ci jox ñëpp rendez-vous góor jigéen mag ndaw soppeek am di jàmm yëpp Mbaye Guèye kat ku dem ci bisam danga ko fay bor waaye leble woo ko kon samedi lay doon maa ngi waaye sóor ko ñëpp ñaanal comme nekk yërmande suñu borom jiitu ko muy dee Diop Mbaye sapar moo nekk nii doo ko ñëpp
ñëpp ñaanal fa mu nekk yërmande sa borom jiitu ko fa si barke Seexul Xadim ku ko gis na ko defal Faatiha ak Ixlaas fa mu nekk yërmande sa borom jiitu ko. xale yi juddu ci ginnaaw mbay gi sunu mbay ta mbay lanu gëm ko di waxal mu naan na mbay loolu yàlla ko ko jagaleel xale yi juddu ci ginnaaw mbay gi sunu mbay ta mbay lanu gëm ko di waxal mu naan na mbay loolu yàlla ko ko jagaleel loolu nag sama soppe yi Serigne Babacar Sy laa koy may ku ci mel ni As City ku ci mel ni Pape Ñang ci waawoon sama gaay yooyu yëpp ñoom laay may air boobu ndeysaan samay xarit leen samay soppe leen bëgg ma lool di ma bégge ci TikTok beeg Instagram beeg Facebook beeg YouTube beeg lépp barke Serigne Thiam ay Serigne Babacar Sy yàlla na ko yàlla fayal ki may bëgg a way mooy borom xel kom jaaga doom day nuroog baayam mbaamu nuroog maamam Saliou dëgg-dëgg yow lay way di la waxtaane maam Saliou yaa ñu tere yalwaane Saliou mooy Baye Serigne Cheikh Baye Serigne Moustapha Baye Serigne Mourtala Thiat way naa la Serigne Saliou kii moo ni woon jox leen ma ndaw ñi ma def la Serigne Touba defoon ca mag ña doon te yow moo ko ma barkeeloo ko waaye Mbàkke yoo nga ko ku dem xel koom xam ne tarbiya nga dongay nga dem njurul xam ne tarbiya nga dongay nga dem ndooka xam ne tarbiya nga dongay nga dem lagan xam ne tarbiya nga dongay nga dem njàppandal xam ne tarbiya nga dongay tey Serigne Saliou ay waay ku ko bëgg laalal ma kër ma gis tey Serigne Saliou yàlla na ko yàlla fayal yàlla na ko waaye man lii la mu doon police de gendarmerie dana mbëkkante waaye lii ak juyoo am na ci lii ak juyoo am na ci di police waa lii ko koy kostaamu nee na xanaa nit ko maanu ba mel ni man mën na ko kostaa nit ko maanu ba mel ni man police a tooñ de police a tooñ moom mbëkk ginnaaw code de la route da koo tere police a tooñ waaw xanaa oto bi chef solo yoru ko lii chef solo yoru ko wala chef jaañ sax kenn yoru ko ci waaye xanaa lii commissaire Thioban yëgu ko commissaire Thioban xanaa yëgul lii ji falax ba mbëkk ginnaaw police yéen a tooñ gendarmerie de moom tey de moom yéen a tooñ gendarmerie ji fa lii la am li montage la est-ce que de montage police de daawul def lii xanaa Baye Fall Samb maa ngi lay siyaare bu baax di la jox sa wàccuwaay di am mbégte ci lii nga xam ni Mbàkke Samb Guyaar defal na ko seen waa dëkk kii de ñëpp a ko war a roy ci jëf lu baax sëñ bi booy dépassé junni yàlla di la jox ñaari junni wala séddale loo waaye Mbàkke Samb Guyaar xam na loolu teraanga ji ko yàlla jox mi ngi koy bokk ak ñi nga xam ne moo leen tane kon daal ñoo ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mucc yàlla na teraangam dolli ko xam nga ne nga toll ni ab ambulance ku ko mën a jënd jox la ko ñu la yóbbul ko seen waa dëkk Baye Fall Samb man de lii sama xol sedd na ci guy man damaa bëgg lu baax ba ma gisee ku def lu baax sama xol bi da ci sedd guy Mbàkke Samb Guyaar yàlla na ko yàlla kattanal ci barkeb Seexul Xaddim lii dafa rëy sëñ bi ñi nga xam ne yàlla jox na leen teraanga nañ ciy dimbali ñeen tane ndax am na dëkk yu bari yoo xam ne buñ feebaree oto bu leen yóbbu pour ñu faju rek amuñu ko kon Mbàkke Samb Guyaar yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na yàlla doole sa teraanga ci barkeb Serigne Touba li sama xol sedd na ci waay. maas xaw ma da ngaa for kalpeb jula xaw ma da ngaa for kalpeb ku moodu bu doon dellu
xawma da ngaa for ngise yi emprunté Mbàkke Tuubaa yi di yor xawma da nga cee for xawma waaye fan yaa ngi solo di simmi ko rek baax na lu tooy xam nag yàggut lu tooy xam yàggut doxal rek temps yi da ngay solo ko simmi ko yorub xaalis am na xaalis bu di laajte fan yi damay ragal ne yaa ko for de maas bu fekkee yaa ko for teel a la wax lu leer ñu lijjanti ko bu coow yéen waa groupe bi yéen waa groupe bi génn leen ñu tas groupe bi yéen waa groupe bi génn leen ñu tas groupe bi ndagam da ngeen di nekk ci groupe bi di bokk ne taab di xoole nim looy di jati ni soccatoo te lool taxul ñu sos groupe bi dee leen wax ci groupe bi wala ngeen génn leen ay waaye génn leen ñu tas